yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla isbiru muñ leen muñ man ngaa muñ ci topp yàlla gi la yàlla sant ndax julli muñay tax nga man koo def ci ni la ko yàlla sante doo yàkkamti wastainu bi sabri wa salaati wa innaha moom julli la kabiratun illa ala alxaashiin laaj na muñ anil maasiya gis loo xam ne sa bakkan bëgg na ko waaye mu dig mooy yàlla nga muñ jigéen jii di ñëw sol loo xam ne yaram waa nga ne fang-fangaaral lépp di feeñ maanaam muñay tax doo ko xool kat boo toppee sa bakkan da ngay xool de ndax bakkan bi bëgg na lee muy gis bakkan laa wax bu inna nafsa la ammaaratun bi suu wala sa portable sax daa sori sax sa portable bii nga yor nii rek man ngaa dugg ci foo xam ne bu la yàlla dimbalewut boo moytuwul fa ngay nekk di xool di dem rek kon muñ daa laaj nga muñ ci mooy yàlla mel ne maam Yuusuf ba ko ndaw si ne dama ne ko hay talaak lu mu wax maadallah gis nga kooku muñ na anil maasiya ñetteelu muñ gi mooy ala aqdarillah mooy dogale yàlla yi nga xam ne al mulima la yu metti la wala ala ahkamillahi al qadariya wa shar'iyya yëpp rek nga muñandoo ko moo tax ñaari yi boo leen boolee mooy taqwa ak sabru da ngay am li nga bëgg innahu man yattaqi wa yasbir lu juróom fa inna allaha la yudiu ajra al muhsinin taqwa ak sabru ñooy ànd yéen ñi gëm yàlla muñ leen yaa ayyuha alladina amanu wallahi muñ leen li ngeen war a am léeg-léeg mën ngeen koo bañ a am ni ngeen ko bëggee léeg-léeg du demee noona yaa ngi bëgg kër amagoo bu mu tax mukk nga saalit yaa ngi bëgg soxna boo baag léegi foo dugg du sotti koo waxal mu wor la bul dugg ci njaalo de bul ne lii moom dafa jafe naa xool lu gën a yomb lu gën a yomb gën a dem sawar rek waaw dem sawar dong yoonu sawar dong nga jaar fama asbarhum ala naar waaw fama waaye doo xaar wal yasta'fif alladina laa yajiduna nikaaha lu ñu doon hatta yughniyahum min fadli yaa ngi liggéey ba nga xamee ba léegi yaa ngi liggéey ba léegi taxagun nga am li gaa yi am bu mu tax mukk nga sàcc bu mu tax mukk nga tappale bu mu tax mukk nga war kenn xaaral rek te muñ ngir yàlla même addina boo faatoo te yoroo dara itam du tee muñ googu yàlla dala koy fay ëllëg innamaa yuwaffa saabiruna ajrahum bi ghayri hisaabin yaa ayyuha alladina amanu isbiru saaru yi nii baatub sabru ñëw na ci ay yooni yoon ku ma ci mën a indil genn goo xam ne moo ci jiitu ah déet ko am nañu ko jiitu la yéen sëriñ bi ah loolu am na ko jiitu wa in tasbiru in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibukum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu laa yadurrukum wala laa yadrikum kaydum shay'a balaa in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum ak am ñoo jiitu waaw mi ko wax nga dëgg ñoo jiitu as-saabiri moo jiitu kon as-saabirina gis nga ca melokaani al-muttaqoon la bokk waaw ndekete man maa ngi fii fekk am na bu ko jiitu aywa nañ doxaat tuuti am xasibtum an tadxulul janna wala maa ya'lamu llahu alladina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirina wallahu yuhibbu as-sabirina aco la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasma'unna min alladina utul kitaba min qablikum wa min alladina ashraku adan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur maanaam saar wi daanaka ay digle muñ ak yu mel noonu moo ci fees yàlla wala bi ngi koy tëj da ko tëj yaa ayyuhal ladina amanu isbiru muñ leen sallallahu alayhi wa sallam sant nañ ko fasbir kama sabara fasbir wa ma sabruka wasbir la wa ma sabruka wa li rabbika fasbir
innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghayri xisaabin muñ yéen yàlla Muhammad ci xasootu Uhudin bii nga xam ne yàlla nettali ne ko fii muñ na muñ gu rëy ndax keroog bañ ko xaañee taxul mu daw te am na fi fukk ak ñeent ñoo xam ne ñoom tam juróom-benn yi almuhaajiroon lañ juróom-benn yi ñeent ñi nekk fële ci Ansaar yi ñoom bokk na ci ñi muñ ci kanam sallallahu alayhi wasallam ci xeex bi li muy métti kenn dawu ci borom bi sant leen ñu muñ yaa ayyuhal ladina amanu sabiru yaa ayyuhal ladina amanu ñëw na ci saar yu ay yoon yaa ayyuhal ladina amanu def naa ñëw na ci juróom-benn yoon bii moo war a nekk juróom-benn yoon bi isbiru mooy muñ leen